Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu daan na wax ni li ma rëccu ci sama dund moo ñàkk jàng métier. Sëriñ Aliou ni ko li nga nekk du métier mu ni ko déedéet diine la diine du métier. waaw ni ko diine du métier kenn du ko dunde. diine du métier bu ko def métier di ko dunde doo góor. waaw politique du métier ku ko def métier di ko dunde doo góor. yi ñaar benn du ci métier boo ci def métier rek mu tasaatu. waaw dem naa ci benn dëkk ñu dem ci jumaa ja ilimaan ja tardé léegi ilimaan ja ouvrier la amul oto bu mu dugg welo la am circulation ba metti ba muy agsi da nga koy yërëm waaye ba mu ñëwee moo jiite jumaa ja. waaw loolu mooy xaqiqa. waaw moom daal looy def rekk jiitalal métier. waaw Maodo wax ni bokk na ci li ma rëccu daal ñàkk jàng métier. Sëriñ Aliou ni ko waaw li nga nekk du métier mu ni ko mukk diine la te diine du métier. mu ni ko boo doon jàng métier ban ngay jàng mu ni tekk bu mujj ni ko li docteur yiy def de neex na ma te mooy faj doomu aadama. mu ni ko yaa ngi faj ruux yi de mu ni ko li ma la wax xam naa ko. mu ni ko gis nga yonent yàlla Muusa ni ko dafa feebar romb ñax ga ni ko boo ma baxalee naan ma wér. mu ree continuer yoonam dem ba fa mu daan sukk mu sukk fa ni yàlla dama feebar faj ma. yàlla ni ko am na ñax goo xam ni boo ko baxalee naan ko wér. mu ni ko ban ñax la mu tudd ko ñax ga doon wax ak moom. mu dem jël ñax ga baxal ko naan ko feebar ba yokku. mu dellu fa mu sukkoon sukkaat fa ni yàlla feebar bi yokku na. mu ni ko ndax docteur am na ci dëkk bi mu ni ko waaw mu ni ko demal seeti ko. mu dem seeti docteur ba seet yaram wi digal ko ñax ga. mu dem jël ñax ga baxal ko naan ko wér. yàlla ni ko gis nga bi nga feebaragul sama kattan laa doon wone ci mën a uuf njaboot. bi nga feebaragul bi nga feebaree sama kattan laa doon wone ci mën a not njaboot. ni ko bi nga demee ci docteur bi mu wax la nga naan wér sama xereñ laa doon wone ci samp pénc.
ndax bu doon ku ñaan yàlla wér lu docteur yi defati ci kaw suuf